mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal dal leen ak jàmm mbokk yi suivre les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar dañuy doon wax nag ci ancien ministre bi fi nekkoon ministre de la jeunesse di Pape Malick Ndour moom nag jot nañ nouvelle bu naqari boo xam daal nay dal ci kawam moom Pape Malick Ndour jamono ji mel daal nañ koy embarqué maanaam fekk nañ ko ca këram ñoom takk der yi ñii di waa division des investigations criminelles ñu gën leen a xam ci dikk fekk nañ ko ca këram jël ko yóbbu foofee ca yoon moom Pape Malick Ndour nag fa nu ko yóbbu xamu ko benn yoon mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la mel daal dañ ko daal di bett fa mu nekk rek ca këram embarqué ko yóbbu loolee rek lañ ñu xamal muy loo xam ne lu doy waar la ci fàttali moom Pape Malick Ndour woo nañ ko fi ñaari yoon benn ba mi ngi jëm ci ba muy génn réewum Sénégal ñu ko doon woo doon ko laaj ci faat yi fi amoon maanaam daal 80 morts yi fi amoon mars 2021 mu ne xamu ci dara ñu libéré ko beneen yoon bi ñu wóolu woon ko doon ko laaj ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko mu di ay propos ci mars bi nga xam ne ñenn ci opposants yi doon nañ ko amal ngir bëgg ñu libéré ñenn ñi nekk ci prison yi waaye nag moom Pape Malick Ndour la mu xam le moo di état bi fi nekk dañ leen fee war a jëlee waaye itam indi ex président Macky Sall mu doxal loolee itam ñu woo ko déglu ko ca bàyyi ko waaye niki tey jii daal yemook li nga xam ne moo di 6 novembre 2025 moom Pape Malick Ndour rek li ñu journal bi xamal mooy jamono ji daal nañ koy embarqué yóbbu ca kanamu yoon xamul nag lu waral ñu yóbbu ko loole daal nekk loo xam ne jamono ji lu doy waar la kenn xamagul dëgg-dëgg la waral rek ñu embarqué jëmm joojee di Pape Malick Ndour yóbbu ko ca kanamu yoon waaye nag loole lépp rek dañuy topp boobee xibaar xam rek dëgg-dëgg fan la Pape Malick Ndour mi di mujj waaye itam lan waral rek ñu jël jëmm ji di Pape Malick Ndour daal di ko yóbbu ci fàttali moom moo fi nekkoon ancien ministre de la jeunesse kon bi mooy 3e fois rek yoon di ko daal di teg loxo moom Pape Malick Ndour ñuy xaarandi rek luy tukkee ci ay mbiram ñu jàll ba tey wax ci keneen mu di Omar Kane alliance rëg-rëg ñëpp ràññee nañ ko lool moom ñi ngi xamal ne dafa def soog bu méttee métti moom rëg-rëg ba jële ci ay gaañu ba ñu hospitalisé ko moom rëg-rëg nag fi nga xam ne rek foofee la defee soog moo di Imra fa nga xam ne moo di Asraf Zini foofee rek la defee li nga xam ne moo di boobee soog mu nekk lu doy waar moom ci fàttali nag waroon na am combat sax ci mois yi di ñëw maanaam ci fan yi di ñëw moom rëg-rëg waaye nag mu mel loolee dañ ko rapporté moom champion MMA bii di rëg-rëg soog bu métti rek la daal di mujjee def finalement dañ ko daal di hospitalisé moom rëg-rëg ci fàttali nag ñi ngi wax ne rek daf doon daw benn heure bi nga xam ne heure boobee dañ koy tere ku ko daw maanaam daal du jaaduwul benn yoon ngay daw heure boobee ci ci fa nga xam ne rek moo di ci dëkk boobee mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la moom rëg-rëg finalement rek mu daal di cay def benn soog bu métti métti ba ñu yóbbu ko ca l'hôpital ñi ngay partagé nag image yi fu nekk ci internet bi ñu koy ñaanal wér ak tan ba delluwaat ci ay activité am moom Omar Kane alliance rëg-rëg ba tey ñu jàll wax ci keneen mu di rek ki nga xam ne moo di Sohra Mamdani moom nag ku nekk xam na ne ni ki démb rek la daal di élu maire bu New York maanaam ci États-Unis d'Amérique ginnaaw maire ba nga xam ne dañ ko doon nañ ko xëccoo moom mi nga xam ne moo di Sohra Mamdani daal nay élu li nga xam ne rek moo di maire boobee mu nekk nag premier musulman bi nga xam ne moo njëkk a jiite foofee ca New York nekk ab jullit loole nag nekk loo xam ne ñoom jullit ña fa féete ñoo ngi koy daal di féete waaye itam di kontaan bu baax a baax ci nekk gi nga xam ne daal na koy nekk maire bu New York ci ginnaaw taxaw bu ñu ko taxaw ak jàppale bu ñu ko jàppale ba mu nekk maire bu New York moom Sohra Mamdani